salaatu ala mosaan yow lu muy wax alhamdulillahi alladi ahyaana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur loolu dafa neex ngay dund wetu sama borom yàlla googu lépp looy dugg rek def ca duggee turu yàlla looy génn turu yàlla sooy dugg sa kër bismillahi walajna wa bismillahi xarajna wa ala rabbina tawakkalna sooy génn bismillah tawakkaltu ala allah wala hawla wala quwwata illa billah téye naa ci direction oto bi subhaanalladi saxara lana hada wa ma kunna lahu muqrinin maa ngi dugg ci ab dëkk xoolal ñaan gent yàlla Muhammad daan ñaan booy dugg ci ab dëkk allahumma rabba riyah wa ma darayna wa rabba shayatin ma adlalna yàlla yow mi nga xam ne ngelaw yi ak li ñuy jëri yow yaa ko moom seytaane yi li ñuy réeral yaay seen borom asaluka xayra hadihi al balda dëkk bii lu fa nekk ci lu baax maa ngi la koy ñaan wa xayra ma fiha salaatu ala maanaam ci ay ñaanam nga yéemu ci yàlla moom dundam gi lépp dafa rabbaani lépp laa wax lépp guddi sax bu yeewoo ak la muy wax su dënnoo sax ak la muy wax bu dee taw sax ak la muy wax bu gënaar sabee sax ak la muy wax lépp dafa am lu muy delluwaat ci suñu borom subhanahu wa taala inna salaati wa nusuki wa mahyaay wa mamaati lillahi rabbil alamin la sharika la bu yeewoo guddi na ñaan gu muy ñaan saa bu yeewoo danaan alhamdulillahi alladi ahyaana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur maa ngi sant yàlla mi nga xam ne daf maa rayoon ginnaaw bi mu dundalaat ma nag lu mu yàgg-yàgg wa ilayhi nushur jëm leen ngeen jàngi adkaar yooyu adkaar yi yonente bi sallallahu alayhi wasallam dem leen ngeen jàngi ko da ngay mujj nekk wa dhakirina allaha kathiran wa dhakirat bi may dugg ci jàkka ji bi may génn ci jàkka ji bi may dugg ci wanaw yi bi may génn ci wanaw yi bi may tëdd lépp lu may def am na adka ay zikr yonente yàlla xam ne jàngale ana yow sa dund gi lépp day ànd ak tudd suñu borom subhanahu wa taala